mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. fi man yàlla nekk na. ñoo ngi leen di nuyu bañ a daw di fi génn. waaw. nuyu lislaam ci woote bi ngeen wuy si mu woo leen ko ngir yàlla ak yonentam muy woote boo xam ne cofeel gi ak nameel gi du lenn lu dul woo leen ci yàlla ngeen wuy si ngir yàlla. am na murid boo aalu léegi am wax ju mu wax waaye xam naa dafa def niyatu ci courant bi ñu takke man ak moom ndax xam ne man duma aji bind ji duma aji sàkk ji waaye courant bi mu takkee lam ca mosee bu wax kooka lay wax te mooy borom bi subhanahu wa taala. nun nag nu di jaam bokk ci mazahir yi ci mazahir yi yàlla yi ci lañ bokk. yàlla dafa wax ni dafa nëbbu ñépp xam ne daa nëbbu mu wëlbatiku ne daa feeñ nit ñi dëggal ak nëbboom umpale ak feeñam ñim dimbali ci boppam yëguk feeñam ci mbindeef yi. kon tajalliyaat yi yàlla sànni ci xolam yëg-yëg yooyee la xamul nu ngi koy exprimer walla mu exprimer ko tolluwaayam te nit tolluwaayam la waaye nun noo ngi des rekk doon jaamub yàlla waaye leer na ma ne taaxaat yi ñu takkee muy courant yi kenn ku nekk rekk ak famu la maas bi nangoo ak njaam nun te xam ne jaamub yàlla rekk lañu noonu lañ nangoo ne bu yàlla dee saahir di aji feeñ ji gisaat leneen lu dul yàlla sax bàkkaar bu ngand lay doon kon ndax yonent bi dane nu yàlla feeñ na teg feeñam tege na ci kaw lépp lu feeñ kon day mel ne janooteeg loo gisul suhuuru tajalliyaati borom bi dana xaw a jafe ndax loo fa gis mu taxaw moo ko taxawal ci kattanam loolee taxaw nag soo ko jàngatee jàngat zaahiram jàngat baatinam dafay delluwaat ci aji sàkk ji. kon waxi sufiyanke yi moom daa xóot ba firi ko yombul waaye moom ci boppam xam na ne man duma yàlla waaye déggin wi muy waxee xëy na mooy mosal gi nu ko mosal yàlla moom ak tarbiya gi ñu ko tarbiya ba lum janoo la ti gis ci màggug yàlla bu dee joxañ kon joxañut li muy joxañ waaye màggug yàlla gi muy gis ci lum joxañ moo tax muy wax kon nag loola mooy di fuglu ak a teewlu màggug yàlla ci lu mën a doon ndax moo ne woon sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq nun yàlla daal danañ leen woon sunu kiimaan yi ci barab yi gox yeeg goxaat yi ci planète yeeg fu mu mën a doon boo fa xoolee rek da nga nu fa gis nun sunu aaya yi waaye mu teg ca ne wa fi anfusihim danañ leen ko woon tamit ci seen bopp. kon mooy fuglu gi nga xam ne jaam bi da koy fuglu boroomam ci lu mën a doon day bunt bu xóot nag ndax ki yem ci xotti gerte yi di ko yëy
bokkut ak ki nga xam ne yegg na ci di yëy kemb bi ci biir xottu gerte wi waaye ba tey yeggagut ci ki nga xam ni segal na kemb bi ba am ci diw am ci rakkal kon bunt bu njëkk bi li nu tënk nun ñëpp mooy ay jullit lañu njullit googu nu yàlla def nag bu dee jiwu ci nun suñu ko jiwee day sax garab kon suñu lislaam ji fonk gi ñu ko fonk ak jaamu gi ñuy jaamu yàlla ak topp gi ñu topp yàlla wéy ci ndigal yi te bañ a jaar ci tere yi loolee ab kemb la boo xam ne danga koy ji muy tudd lislaam bu saxee nag danga ci am garab gu tudd xaqiiqa garab googee bu saxee danga ci am fruit bu tudd maarifa kon ki yey xotti gerte yi ak ki yey doom bi ak ki segal doom bi am ci rakkal am ci diw kooko mel na ne xam na gerte bi ndax dafa njëkk a pénétrer xott wi yegg ci kemb bi doog a yegg ci diw gi kon nag nu gën a farlu ndax li nu boole moom mooy màggal gane jamono yonent bi waxoon naa ne buñ koy jéem a màggal moom mooy xanaa muhammadu ibnu abdullah borom turu suuf woowu di muhammad nu gën ko xamee waaye bu dee dañuy màggal gane jamono yonent bi kenn xamu ko ndax mooy ahmad bu dee ahmad nag ba yàlla di annoncé mbóotam booba ndeyam ak baayam sax kenn sakkagul juddooguñ bokk ci zahir koo xam ne bi fi Isaa di ne lañu annoncé li nga doon ba wax saw tur naka lay amee tur te amut jëmm kon jëmm jak tur wa naka jekk noo ànd te booba ku ne xam na ne Abdul Muttalib mii maamam sax booba ganeegul jamono waxuma ak baayam waxuma ak ndeyam muy juróom wu jigéen kon kooku turam wi mu am ca kaw ak tur wi mu am ci suuf du benn turu suuf yi mooy wii ñu wax naan wulida seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yowmul isnayni saani asara min shahri rabiil awal loolu mooy li ñuy jéem a takk noonu ci turu suufam wii ci jëmmam ji ñu xam waaye ba ko yàlla di annoncé di wax ak Isaa ne ko waxal gaa yi nga xam ne ñoo yoroon tawraat ak injiil ji na nga leen wax ni sa ginnaaw dana indi ab yonent boo xam ne mi ngi tudd Ahmad foofu laaj bi mooy lu tax tur wi ñëw te amagut jëmm kon xëy na ci naasut bi la teewutoon waaye boo demee kon ci aalamul ashbaah yi wala ci aalamul amri booba ma nga fay bagg di dem ak a ñëw am fa jëmm te amagu fa ndey amagu fa baay kon ahmadu moomu moom kenn mënu koo gàmmul ndax kenn xamul kañ la gane jamono kon bi mu ñëwee ci naasut bi ci la ñuy jàpp ay fan wala ay bis yuñ koy màggal kon nag li nu fi dajale ki nu ci wammat di Cheikhul Xadim nga xam ni yàlla may na ko lam daan may gaa yu jëkk ya muy da daan waxante ak boroomam di waxante ak Seydina Jibril loolu nag indi na coow lu bari ci àddina si waaye nit ñi dañoo amut ay delluwaay ndax ku nekk xam na ni Sëriñ Tuubaa di wax ak boroomam boo farlu woon tuuti da nga xam ni soo ne munta nekk rek wutal nga yàlla lu munut boo ne munta nekk rek yàlla am na lum tële ci saase te yàlla mu amutuk tële ci dara waaye loolu ni nga koy mën a xamee mooy dafa am li ñuy wax al wahyul ilhami yi te yàlla day seet ku ko neex mu di ko jagleel ba fii may waxee ak yow sax am na ñooñ yàlla di leen defal al wahyul ilhami yi da leen koy baaxee loolu nag ni nga koy nangoo mooy ñiy wax rek ne ku dul yonent yi munta wax ak seen borom wala jibril du ñëw ci moom malaaka yi da nga leen di delloowaat rek ci way juru yonent yàlla Muusa alayhi salaam xam nga Muusa yaayam du yonent waaye ba mu amee doom te Firawna ne ku judd di góor ma rey la yàlla dafa da defal ndeyam al wahyul ilhami ne ko sa doom ji na nga ko def ci pañe sànni ko ci ndox mi danaa ko delloosi say loxo man yàlla te duma ca yam
danaa ko def ab yonent ku yàlla waxanteel loolu ndeyu Muusa xanaa kon da ngay weddi ne yàlla kon du wax ak kon ndeyu Muusa ndax ndeyu Muusa du yonent way juru Isa muy soxna Maryama as-sayyidatuna Maryam ba mu nekkee ca mihrab ba ñu di ko fa yar ndax ndeyam a ko tuddee xaadimatul masjid liggéeyaa konu jàkka ji mu ne fa di jaamu yàlla ñu tarbiya ko ci Zakariya yar ko mu ne fa waaye saabu Zakariya masaana ñëw ci barab bi day fekk suñ borom yónni malaaka yi ñu indi ay meññeef bi maanaam ay fruits tegal ko Maryaama ngir mu jëfandikoo ko Zakariya en tant que yonent bu ñëwee day laaj Maryaama ne ko waaw fruits yii fu mu jugee yàlla moom man kii bi yonent la tudd Zakariya kii di ku sell koo xam ne moom it jaamu yàlla rekk lay liggéeyee waaye du yonent jigéen la ndeyam def ko addiyee jàkka ji mu féete ja jàkka ja di jaamu yàlla ba sunu borom di yabal ay malaaka yi di ko indil li muy jëfandikoo ci wàllu ay meññeef mu naan ko ana laki hada mu ne ko hada min indillah Maryaama fu la lii jógee mu ne ko ca yàlla kon yooyu yëpp dafa mat di bàyyi xel gis ne yàlla amut lu mu manoon ca jamono yele tële ko ci jamono yi diine ñëw na mat na sëkk waaye wa allamnaahu min ladunnaa ilman loolu ilmu laduni yàlla yàllaa ko yorte du ko jeexal te ku ko neex mu yenke walla ci lu ko soob noonu la dimbalee sunu jàmbaar ji Mawlana Cheikh Ahmad Bamba xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu wax nu nag ci bis bi taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzam waaw ku ko màggal googu day dana la xëcc yóbbu la àjjana laajoon naa leen fi laajub luy àjjana tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil janna ñeneen ñiy jàpp àjjana ëllëg mooy ginnaaw dee ba ñu dekki ñu jox ñu ay dex ci sàngara mbaa ci meew ñuy naan ñooñu àjjana jooju ñu def àjjana nun sunu àjjana gën naa kawe jooju àjjana nun sunu àjjana mooy dajeeg yàlla nun sunu àjjana mooy sa borom ci sa xol cofeelug yàlla ndax dem àjjana bu fekkee àjjanoo jooju mooy àjjana kon dafay mel ne bëgg ay luxe la wala bëgg lekk wala bëgg naan wala bëgg sëy bu bari ndax dañ laa dig ay xóorul ayn léegi am nag ñoom seen àjjana moom mooy dajee ak seen borom kon nun fii may waxee ak yow nun faatoogun waaye lam yanhunni sajrun wala waid wa umri ilal jinaani aid nun fii nu toog noo ngi dund àjjana ndax fii fi àddina dafa am àjjana yu teew ak sawara yu teew fii nu toll boo tooñee ku la ëpp doole mu dugal la ci violon tëj la donte fukki minute yooyu yaa ngi ko sawara ndax ay daraja la kon nun libéré gi nu sunu borom libéré ci xam gi nu xam yàlla xam-xam gi ñu ko xam ndax nun duñ ay doomi jullit ñun duñ ay doomi jullit kan mooy doomi jullit mooy ku juddu naan sama baay jullit la sama ndey jullit la kon sa ngëm a ngi wekku ci sa ngëmug ndey ak sa ngëmug baay man naam kon bu sa baay weddi woon nga weddi bu sa yaay weddee nga weddi ndax doomi jullit nga nun nag duñ doomi jullit mais ay jullit lañ nun noo seet yàlla di ko teste ndax dañu koo jàngal waaye tëbunu tëb rek gëm li ñu jàngal dañoo jël njàng mi ba noppi nag demaat di def ay sayru ci sunu boroom ba am ci xaqul yaqin ne yàlla moonu sàkk nu doo ko mën a doon ay jullit waaye bu fekkee fii nit ki jaaru fi mën naa waat ne am na ndey jullit ak baayu jullit waaye ndax jaar nga fa sa baay ak sa yaay jaar ba tudd ay jullit ñoom it bu fekkee jaaruñu fa ay doomi jullit lañu doon waaye doonaguñ jullit ku nekk yaa koy wéetee en personne saytul ko sa bopp ba mu leer la nañu ne sa xel ak sa xol dal na sa diggante ak sa borom
waaye du caageenu dañuy ñëw rek nu ne yàllaa ngi ci asamaan nu ànd ak gaa yi wax ko. yàlla am na sawara ngay wattandiku lépp lu mu tere ngir ragal a dem sawara. yàlla am na ajjana nga farlu ci lépp lu mu la sant ngir bëgg a dem ajjana. yooyu jaamu de baax na waaye boo ko xoolee li mu laytaay ci ay intérêt dafa bari. waaye dafa mel ni am na ñoom xaal bi leen yàlla yóbbu ak daraja bi leen yàlla yóbbu mooy defatun dara ci seenu dund te yàlla taxut ñu jëf-jëf joojee. jëfi ku bëgg àjjana ak jëfi ku bëgg sawara naam am na wàññiwut dara waaye am na ñooñ li ma la wax nii daa am ñooñ seen daraja daa yem ci yëy xotti gerte ak li muy naqari naqari. am na ñooñ dépassé nañ daraja yëy xotti gerte waaye xolli nañ ko ndax xam nañ ne xotti yu bokku ci li ñuy jëfandikoo. dañ ko xar mu ne tàcc ñu jël ko teg ne jël kemb ba ca biir kemb boobu demaat nañ ba borom bi baaxee leen ci bañ mën cee génnee rakkal génnee ci diw. kon nag noo ngi sant yàlla ci Serigne Touba minu yàlla may muy cadeau bu rëy boo xam ne li yonente bi baax Serigne Touba nu wax ay baaxam ak i baaxam moo nu jàngal ak mbaaxam moo nu ci wommat. ndax nun ñii kat yoon wi ñu jaar ba dooni jullit bu dul woon sëñ Touba ba fii may waxe yow ay doomi jullit dong la ñu doon. sama baay jullit la taxagut nga mat ko sëkk te daanaka boo xoolee loolu moo bari nag léegi ci àddina si moo tax lu ne ngay dajeel lu ne ngay gis te ñu jëm jamono joo xam ni wax naa leen ko fii at yu bari jamonoy xam-xam lañ jëm jamonoy xam-xam lañ jëm. te Serigne Touba yàlla da ko déggloo jamono ba lu jamono laaj ki ko fiy toogal bu ñëwee dana jublu ci loolu. Serigne Mountakha yàlla na ko yàlla dëgëral te dolli ko kattan ba fi mu bëgg a yóbbu naali maamam yu baax yi mu yeggale ko fa pare naali boppam nag yeggale ko. li mu woote ci diine ak li mu jàngale ci njub ak li mu jàngale ci maandu li mu jàngale ci yar li mu jàngale ci teggin li mu jàngale ci dal sëñ Muntaxa léppam am jàngale la. ku yàlla may nga jamonoonteeg Cheikhul Xaddim ci turu Muntaxa mu ñëwee tur woowu sun boroom war na la dimbali nga am ak dégg ci ni mu doxalee jamonoom ak ni mu yaree. dama jàngat waxtaanu Serigne Saalix mu ne su may dem duñ tàggoo maag yéenay ànd su ma demee ba sori gisuma leen danaa taxaw xaar leen su ma taxawee lu yàgg gisuma leen danaa dëpp dajeeg yéen waaye maag yéen duñ tàggoo ba tuur xéewal. kon loolu marxala la ndax moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Cheikhul Xadim daan def ci mag ñi toj ab àll di fa liggéey di dundeew ñaqam di ca dundal ñami yar ak ñami jàngal ngir bëgg ñu dundee lu lew ndax dundee lu lew lu am maanaa la lu am solo la. ndax gis nga doom même li koy tabax li ngay dundee da ciy feeñ. kon yar fu sori lay bàyyi ko ndax tey jii bi nga demee ci bitugub jàmbur toj ko sàcc fa bonbon lekk ko bonbon boobu dana nekk deret jooju dana dem ci mën yu mi. kon fa ñu yaree doom du fi ngay takkee soxna rek doom dañ koy yar ci sa bopp yar ko fa ngay jëlee soxna mu judd nga doog a mottali li ci des ci yar bi waaye dafa am fu ñu koy fàggoo fa ne fa lañ koy waajalee. kon gis nga ba mu laajee ndaw ña ma nga wut ay toolam di fa yaree di fa jàngalee moo tax mënul woon a tàggoog ñooñu ndax da leen a bëgg a jëlee fi ñu ne yóbbu leen fa Sëriñ Tuubaa yóbbu mag ñi ëpp ci ndaw ñi sunu borom dimbali na leen ba yar bi nga xam ne moom la bëggoon muy ñu xiir leen ci yàlla ñu jàng seen diine dégg ko bëgg xasida yi bëgg turu yàlla moo tax bi Cheikh Mamadul Muntaxa ñëwee nee na ku dem ma dem ku demut ma dem ndax ku taxaw fi mu toll la téye yaa ko tey léegi ndax ab jaahil nekkatu fi. ñi war a wax ci yoon wi ñëpp a ngi wax ñi war a jàngalee ngi jàngale léegi ku dof amatul ku jaahil amatul kon léegi amatul jotu xaar parce que ku ci nekk da nga am mission boo ñëwee da ngay doxal mission boobu bu keneen ñëwee day doxal mission boobu kon nag nu farlu te ubbi suñuy bët ci àddina
te bokk ci duaat yi nga xam ni li ñu jàppalee sëriñ bi mooy bi nu mosee sëriñ bi ba xam ne njariñ la bu ñu yem ci mos sëriñ bi rek xam ne njariñ la toog ci keppaar yi njariñ lii naka ngay def ba mosal ko keneen nun murid yi nun noo war a raw coronavirus nun dëkk bu ñu dugg ñépp lañu war a contaminer xamal nit ñi njubug sëriñ Tuubaa geeg mbaaxam gi ndax am na ñuy daagu ci àddina si ba fii may wax ak yow dafa mel ni suñ boroom baaxeewu leen nu xam sax mbaaxug sëriñ bi law alima naasa ma huna la baadaru ila talabi lakin lama jahilu talabu xayru mu ne bu nit ñi xamoon li fi man danañ daw jël si ko waaye bi ñu ko réeree sàkku nañ leneen lu dul man kon sëriñ bi des koy jàng moom ci boppam waaye ki lay jàngal sëriñ bi moom it daa war a waajal boppam ndax bu waajalut boppam sëriñ Touba mim lay jàngal ak dëgg-dëggi sëriñ Touba mi waroon a jàngale day nekk ñaari sëriñ Touba ci kanamu ki nga koy jox su boobaa lay xew du ci sëriñ bi waaye liy xew ci yow la kon ab murit dafa war a waaj waxuma waaj sax waaye daa war a jekk ci melo ci jikko ci comportement ci jëflenteem murit suy daagu di dem rek sa bët bu ne surtout ci moom rek war ngaa xam ne kee Sëriñ Tuuba lay doxee jamono ji nag li ko yàq ñi ëpp ci ndaw ñi léegi dañoo yëgul asma axlaaqiya bi nga xam ne dugg na ci biir dunduk doomu aadama te bàyyiwuñ ko xel te ñooñu dañoo am ay stratégie yoo xam ne ñoom guerre yi ñu am moom lañ koy mënee mas naa koo waxtaan bu yàgg ci université defe naa ICAD 2 ba étudiants yi di ma reetaan ma ne leen la terre est ronde ma ne non la terre est triangulaire saal ba yépp ñii di yuuxu ñii di ree la ma ca jublu mooy waaw lu tax bu ñoom bu ñu tracé rek ne nii la nu ne noonu la ba ci kartu adduna si rek dañoo xëy rek fotol na ko ne Afrique a ngi nii découpé ko def ko seeni morceau waaye dañoo waroon a gunge ñu ànd ñu war ñu ni ñu ko morcelee ak yooyu yëpp nun gëm nañ ko di ci baasewu naam ay boroomi xam-xam lañu waaye nun dañoo jéemu dara ba corona bi mu ñëwee lu ñuy wax atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amr minkum topp leen yàlla ak yonenteem ak ñu yor seeni mbir lu tax jullit bi farluwul ba de jéem a yoral boppam mbiram yow yaa ngi diingat sa mbokkum jullit di ko attaqué te pourtant kii nga naan day dem sawara boo dee noddu micro bi moo ko defar te moom nee nga nitug sawara la soo dee dem Makka kii nga def mattum sawara moo defar avion bi ngay war yow jullit bi yow lan nga defal bachariya humanité ban philosophie la ñam bombardé 1h100 rey leen moo tax sëriñ bi ne su ko yàlla joxoon yetu Muusaa wa moom du labal Firawna ndax nee na yadu mën a xar géej war naa mën a xarub xol def ci leerug yàlla kon même ba mu demee ca mihrab ba ñibbisi tamit fekkaat gaa yi di jaamu nag wi mun a rey leen seen bopp gaa yi di reyante waaye bu doon sëriñ bi li tax sëñ Moussa Ka naan ko way dekkal ya nga way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa day fekk ku dee bañ takki tànkam ak loxo mu yëkkati ko waaye sëñ Tuubaa moom day fekk ku xolam dee mu dundal ko parce que kii dee nga dekkal ko bu fekkee ne xol ba defarut dund gum dundaat tamit mën na koo dund ci lu ko soob sëriñ bi nag day fekk xol bu dee mu dekkal ko dekkal xol moo gën a jafe dekkal jëm moo tax mu ne ko way dee ya nga dekkal te woon na Isa sa xalima raw da buusu Muusa xalima ak sëñ Tuubaa lu muy def day xar xol def ci leer bokkut ak kuy xar géej labal ci jaam irham jami al wara bi muy doxee moo tax waaye bañ a déborder waxoon naa leen asma iqtisaadiya al alamiya ca ICAD
ci lañ toll fii may waxee te defe naa loolu lee mu def fukki at de ba ma leen ko waxee ma di ko wax élèves yi di ree ma ne leen jamono jii ñu jëm noonu yàlla yi xadd aadu xutuutahum wa istratijiyatihim li ixraaji naasi min diinillahi taxawal nañ seeni projet seeni plan de guerre pour seppi nit ñi ci diine yàlla te gis nga dañuy dem wuti ak till solal ko deru xar camoufler ko mu taxaw di wax ci turu l'islam nga defee ne l'islam lay waxal fekk ne walay ab rebelle la dañ ko dul comprendre ngir xam nañ ne tasawuf xam nañ ne tasawuf maam da dul négocier ay caaxaan yor naa benn vidéo ci sama téléphone li ñuy wax boroom ñaari ci yooyu kuy wax ne moom ñoom ñun waa dëkk sàngam di dëkk bu nu naw ci dëkki diine yi bi ci gën a mag sax naan nun amuñu jafe-jafeek ñooñu dafe naa maa ngi ak moom ci sama waxukaay gi dafe naa maa ngi ak moom maa ngi ko yónnee woon benn murit yemu ja sax dafa jël seen drapeau yooyu takk ko ci loxo bi waaye léegi ma ne nun suñ dëkk bi bëgg a toj ak ay wootekat yi diine ñoom fañ bàyyi ko ña leen yebal foofaa ngay toj duñ dellu foofaa ngay toj bu ñu demee ba makkatal mukarram dëkku bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gënee fa jamono ñu dem ba mën a xalaat di fa def ay casino yoo xam ne pour carte lay doon bëloot di fa tëgg léegi ay concert yu ñu tuddee concert xalaal waaw waaye léegi yow boo ñëwee di daawawaat ñi ngay daawaal kala jàngal jox la ndigalul demal wooñee kooku moom këram a ngi lakk ginnaawam waa doo dem fay sa kër kilifa googu ba noppi doo ko ñëw waaye li ma wax ci azamaat yam il faut ñu diaboliser ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf ndax tasawuf rek moo fi teeng guy jël bakkanum nit defar ko ndax fii may waxee ak yow xoolal ñiy dal ci kaw tariqa yi est-ce que déggagun nga fi ku ñuy woo imam mu taxaw ci manabir yi di attaquer góor jigéen ñi nañ ci génne kenn wala ñaar di wane ne kii attaqué na góor jigéen wala kii attaqué na yahud yi dal seen kaw wala attaqué na nangam ak nangam kon dañuy laajaat fu koom mi di bàyyi ko fu koom mi di bàyyi ko kon li gën a am solo mooy féete ak yàlla waaye Serigne Touba mi nga xam ni moom la nu yàlla booleel gis nga ki may wax a ngi kii laay wax nee na ñoom amuñu benn problème ak góor jigéen yéen a ngi koy gisal على قصة شخص هو بايسكشوال وتحدث عن تجربته. جواب نهائي kon fi nu toll wute na noog nun ñi nga xaye nun dañuy bëgg kër gi murite waaw ay kuréelkat di ci juddu di kuréel xasida yi Sëñ Tuubaa yi ni ñu xalaatee dadul benn ndax ñooñu dañoo tawat te njiitewoo ku leen faj ñun ay murit lañu dañuy bëgg di denc di am ay soxna di am ay kuréelkat ay jàngkati xasida ñu mën a bay suñ tool yi asma boobu bi ñu ko bëggee taxawal man ni ma ko jàngatee dañ koo bëgg a taxawal xam ne munta sotti waaye ñoom dañuy dem étape par étape bu ñu xëyoon xëy ne gone yi kaay leen ci ngóor jigéen wala kaay leen ci franc-maçon wala ci leneen dañuy lànk waaye dañoo jekki-jekki rek créer luy tudd crise économique
ñu defal ko campagne wax ko ci rajo yi ñàngalee ko nu ne nit ñi tiit ci. nun murit miin nañ crise économique yi ndax ginnaaw guerre mondiale bi ci lañ tabax jumaay Sëñ Tuubaa ji kon nun saa bu crisee nun dañuy dem nun ñoom waroon nañoo poser question lu tax murit yi bu crisee dañuy seenu màggal day gën a neex luñ tabax mu yegg luñ sumb mu yegg loolu question la te nun defaruñ billet yi te duñ ay luxuskat waaw waaye yàlla dimbale nanu saa bu ñu nee crise rek bi ci Sëriñ Tuubaa yi day gën a jëm kanam léegi nag bu ñàkk wàccee ci àddina ñu wutal koy lay ba wane ne lii mooy ñàkk gi léegi dañuy wut aw xewtu mooy moddu léegi ay dàll day xew montre xew portable yi dañ lay wax ne la weer wi wéey génn 11 baa ngi ci ginnaawam ngay wax 11 ñu ne 12 a ngi ñëw jamono bu nekk li nga soxla woon ñaari weer ñett da ngay soxlawaat bi ko féete kaw parce que jamonoy modd lañ nekk ba pare dañoo fexe ba jël luxe teg ko ci kaw nga defee ne foofu la yam ñu daal di nërmeel économie bi wala ne luxe a ngi nii mais ñàkk daa am bu ñàkk amee nag dañuy daal di créer ay gouvernement yu ndaw ci biir population yi ñooñu ñoom la ñu tuddee ONG yi ak association yi ay gouvernement yu ndaw lañ dañu ami président ami ministre ami député am lépp dañu am ministre de finance boo xam ne moo leen di dooleel ci liñ bëgg a véhiculer ñoom bu ko moomu dee am léegi kii ñàkk tey gone dàll wii xew moroomam sol ko te mënu koo sol moroom ji yorub téléphone mu bëgg ko mënu ko am bu ngeen dajee école yéenay jàngandoo wala yéenay ànd ci yoon wi yéenay nangam nga ne waa lii daal modd la man gaa yi am nañ ko te waaye saa yow looy liggéey mu leer na la yow kii am na ko te du mënee bar ci wàllu maçon du xarkatu matt du koy nettoyer ay karo fan la ko jëlee mu ne waaye mais nun de dañoo am benn affaire bu fi ñëw temps yi ay nangam lañ réew sàngam lañ jóge ñoo ñuy financé foofu la ñuy tàmbalee dañuy fexe ba waxtaan yi ñu amal ak yow ndax am naa ci koo xam ne bu fi Modou Bey nekkoon Modou Bey xaw ma mi ngi fi walla ñibbi na am déet waaw mi ngi cootoom am na ci comme ma indiloon koo xam ne ba mu ñëwee ba nettali ma mbir yi dama ko ne continuer di dem maam Thierno mi laa ko boole loon moom jël nañ ko ba dugal ko ci école bi mu di fa jàng ñu di leen jàngal lu bon mu ñëw wax ma ko ma ne ko waaye bu ko def waaye luñ jàngale jàng ko ba xam fan la njàng ma yem mu ne ma la ma gën a yéem mooy dama fay fekk ñu dëkk sàngam ak ñu dëkk sàngam ba tudd suñuy dëkk noonu waaw xam nga li waral loolu mooy ñii rocc ko di dem am nañ sëriñ ñii rocc ko di dem am nañ baay mais ñàkk gi lañ xamul nuñ koy def facture courant baa ngi mënoo ko fay facture ndox baa ngi sa soxna am na doom fekk semaine ngay ngénte mbaa sa soxna si lekkoon na ndaw tollu jàmbur war koo delloo ci ñàkk gi ñu créé def ko ci boppi nit ñi ba noppi boo xoolee addina bi ñi yor wàllu politique bi nangootu ñoo joxe dañoo fexe ba sentere ndiggi gaa yi yeew ko ba nga xam ne ak ñàkk day law ci lépp loo songu mu jafe bëgg cee génn nag mooy tax léegi nga dugg ci groupe yooyu parce que day nekk gagne-pain waaw da ngay dugg pour mën a gagner dara foofu nag boo ñëwee dafay daal di créer nag léegi crise des valeurs kon gis nga moo tax sëñ Moussa Ka ne ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas waaye xolob di jaax nag moo gën a bon dafay yàq sa pos-pos kon doomu aadama bu ñàkk ñëwee liñ ko war a tabax mooy defaral ko pos-posam xoolal jullit yi ak li ñu riposte ci àdduna bi waaye ripostub sëñ Muntaxa daa gën a dëgër xoolal corona bi mu ñëwee liñ jot a liggéey ci at yi weesu lañ doon nattaat ndax àddina bi ngëm a ngi fi ba tey wallahi ñii ni ma yàlla dimbalee ci ñoom sax man damaa jaaxal la may topp seen mbir point par point gis nga bi ñu créé crise économique ci lañ créé crise des valeurs adduna bi du dox ñuy natt jikko yi nit ñi
nit day taxaw léegi ne man nangam laa borom ñaari tur laa te nëbbatu ko jamonoy Luut dellu si na léegi nag ñuy dox di dem di dox di dem di dox di dem ba yàgg xamoon nañ ne àddina bi tëjati nit ñi lu dul problème mu sanitaire yi mënatut am nit ñi fi mu toll ku bëggoon a tëj àdduna bi te jëmul laaloo santé nooy tëjee nit ñi xoolal tëj nañ leen mais ñoom ñi woote woo démocratie sax seen i dëkk njëkk a yëngu seeni population yi fipp ne dañoo bëgg a génn ndax li ci ne ci biir ci ay yëf-yëfaan kenn xamut nu mu toll waaye boobu dañ doon nattaat fu àddina bi toll ci pos-pos noonu kaaba gi doonoon suñ rawukaay nekk suñ muccukaay dañoo mujj defal ko ay seng xanaa dañoo fàtte inna lil bayti rabban yaxmi ba ko abrahata bëggee toj inna lil bayti rabban yaxmi néeg bi am na borom bu koy wattu loola di dox ba aj dem nañ ba aj gi ñu aj ko maanaam aj gi waaw aj gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen rappel bi leen sëñ Muntaxa def nag boobu moo leen yéem ba noppi nekk force tranquille ndax maamam daa dem xeexi indi ndam te yóbbuwul ngànnaay